jëf ñaari kaa yi def kaa ñu bari di kaa bu Karim Wade ak kaa bu Khalifa Sall ñoo ngay bëgg a neex ca seeni borom ubbi l'Observateur yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne lu jëm ci amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Ababacar Sall ministre de la justice liggéey na ca ba noppi wax na fa ñu war a jaar ngir mën leen a amnistier léegi nag président de la république moom la ñu cey déglu ngir Karim ak Khalifa mën a jotaat ci seeni droit civil mën a bokk ci élection l'Observateur ne nañu ci Macky Sall ca la des kaa bi ci des mu de beneen kaa bi yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy tey ji moo di kaa bi jëm ci procès bu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi woon démb Vox Populi mi ngi ñuy wax ci xëta mu njëkk ne procès ba mujjul am ndax Ousmane Sonko ñëwul démb tribunal ay awakaam nee nañu Sonko jotul citation bi koy wane dafa war a wuy ji yoon moo tax la yoba dàq nañu ko ba fukki fan ak juróom benn ci weeru février Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko koy ñépp la dribblé ndax jamono juñ ko woloo tribunal toog di ko xaar moom ma nga woon ca foire de l'Élevage bay am ca Cissesse Le Témoin ne ko boole ko kit gàddu balam di wër di football ak a zongale ca mbedd di cité kër góor gi bàyyi Mame Mbaye Niang ak awakaam ca tribunal ba ñuy naan ngelaw Mame Mbaye Niang ne ñu ci journal Le Mandat lii dafay wane ne Ousmane Sonko amul benn respect ci institution réew mi fu laalul justice bi li ñu koy toppee moom Ousmane Sonko tribune nee nañu am na ci loo xam ne bu ko ca yoon daanee du baax ci moom mu di tuumay faux et usage de faux coordonnateur national bu COJER di Moussa Sow ne ñu ci xët mu njëkk Le Mandat kuy wër ki dàq wax waxeet koo xam ne wax génnaat ci ak naan ci ndox mi la yemale boo koy wër ba yam ci Ousmane Sonko jëlal yóbbu wax lu dul dëgg ak wax di weddi Moussa Sow nee na Ousmane Sonko moo ci champion bi yéenekaay bi nañu majorité présidentielle bi li ñu bëgg moo di wan waa Pastef ak seen njiit ne doyuñu leen am gàllaxndiko moo waral ñu woote ñoom it ab meeting bu mag dimanche ji di ñëw yam ak juróomi fan ci weeru février ca Pikine ndaw yi ci COJER yéenekaay bi nee nañu def nañu démb ab assemblée générale ngir waajal ko àndoon ci nag ak jeunes yu département bu Pikine yu Guédiawaye yu Kër Massar ak Rufisque ñu romb Rufisque jàll ba Diamniadio Soleil national nee nañu démb lañ fa ubbi am ndaje muñ doon waxtaane nees mën a def ba am xaalis bu ñu mën a financer infrastructure yi Afrique yi Le Quotidien nañu ca ndaje moomee fa la Macky Sall dakkalee coow li am fan yi ci ndax train express régional bi Sénégal moo ko moom wala ndax réewum France moo ko moom Macky Sall nee na train express régional bi Sénégal la ko moom bopp ba ci baat dafa am ñoo xam ne nag dañoo bëgg wax ju sew dañuy jaaxaan bu nuppi ne gisuñu jant bi lu baax lu ñu gis xëpp ci suuf bés bi Le Jour bind ci xëta mu njëkk ne Macky Sall dakkal na coow li am ci train express régional bi ba noppit leeral ne saxaar gi Sénégal la ko moom dafa tànn entreprise bu xereñ ci wàllu wi di ci liggéey ak moom la si ne kay nañu ñiy xala projet bu TER bi Macky Sall delloosi na leen sur terre recadré na leen moom Macky Sall ab premier ministre am di Amadou Ba direct ci news mi ngi ñuy xibaar ne ma nga woon démb ca Grand Théâtre bu Ndakaaru ñaari junniy jeunes yi ñu tànn tàggat leen war leen a dugal ca porum Ndakaaru ñuy liggéey xew-xew boobee fa amoon premier ministre Amadou Ba yéenekaay bi nee nañu gërëm na ca ndajama kii di Mountaga Sy njiital port autonome bu Ndakaaru rafetlu na liggéey ba muy def ca port ci ñeenti weer yamu fa defagum wax na ne ñaari junniy jeunes yi ñuy yóbbu ca port ngir ñu fay liggéey dafay dugg bu baax a baax ci programme bii di xëyu ndaw ñi ministre bi ñu dénk ndaw ñi di ministre de la jeunesse ministre du travail ak bay di añ mi jiite conseil national du patronat yéenekaay bi nee nañu ñoo nga woon ca ndajama naka noonu it Youssou Ndour ma fa yëkkati lu mat juróomi way yu mu baaxee ndawi réew mi ak guerre de corruption bi ñu ne dafay sëxin Sud Quotidien moom la xëy gis na ne impunité mu di lu neex waaye def ta dara du la ca fekk loolee bokk na ci liy góor tànki Sénégal ci xeex gi muy xeex corruption Mor Gassama dib économiste jàngalekat gëstukat yi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di ko dëggal ci xët mu njëkk Sud Quotidien nee na bayal geeg nit wàcc yoon ñu bañ ko tegaat ci yoon yooyee ñooy yii néewal doole xeexum corruption ci réew mi li fekk yooyu jógu fi corruption jóge ci réew mi du yomb li yomb tëggam mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi Cheikh Tidiane Tall di imam bi réeroon yéenekaay bi nee nañu feeñ na waaye ba muy feeñ booba fekk na yàlla def ci moom li gën dañoo fekk mu faatu ab néewam la ñu gis ci benn bassin de rétention bu nekk ca zone de captage Source nañu commissaire Mballo ak i gaayam ñoo ngi xaar ba xam lu résultat autopsie di wax ca la ñuy soog a mën a amee takk bu wér ci yenn anam la imam Thierno Tidiane Tall faatu waaye saa si li feeñagum ci enquête bi yéenekaay bi nee nañu moo di amul benn trace de violence maanaam dara luy niroone Thierno Tidiane Tall dañu ko fitnaal balaa muy faatu